ay ca salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum yéen waa àdduna ami internet yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp seen xarit la seen doomu nday Cheikh Omar Diaw Diaw faraak ma jaw xoor laata jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor Demba Amina ak Baba Amina nee naa la déqale kër ma numbe xabbaan grâce kër Samba kan daara yang mbay awa mbuulam miol bak allos ñëpp xam na may kan waa ñu ngi fii ci seen site Boss Media TV Info Dakar di site bu mag boobu nga xam ni nee naa la lu mu wanewul baaxul ay ca ñu fas yéene fee jàkkaarloog yéen face à face corps à corps seen émission bu doy waar bu dox lool xumb lool te dagan tudd yàkkalu bis bi nag boo ko déggee émission bu doy waar la dañ fiy waxtaan ci côté actualité di ci waxtaan ci côté luy dolli ak luy dimbali tey nag bu doon suñu premier numéro di woo ñëpp ñu abonné ci site bi di leen xamal ne ay bis yu ne danañ fi teew jox leen benn thème yaatal ko tey thème bi ñu joxee dañuy waxtaan ci diggante li nga xam ne moom mooy góor ak jigéen ndax buñ ne góor ne jigéen suñu borom dafa am lu mu ci dëxëñ junj na ko nag ci ay côté yu bari waaye ñu bari bàyyiwuñ ci xel tey boo xoolee lii di asamaan si ak suuf si mbaa xam nga ne boo ko nattee asamaan si mooy góor suuf si mooy jigéen tey bu ñu demee ba toll ci benn diggante li ñuy wax nawet yenn saa yi asamaan si dafay xiin léeg-léeg nit dina toog di waxtaan ak nit ki ne ko damal nga takk jabar yow da ngaa xiin ba yàqu kon asamaan day toll foo xam ne dafay xiin bu xiinee melax bi mooy jeex fan la suuf si nekk bu melaxee mu taw bi mooy wane na ñoom ñaar sëy nañu ndox mi wàcc doon màndargay mànniwu bu nekkee màndargay mànniwu mooy dugg ci biir suuf si gàncax gi génn tool yi di bay tool yi naat nit ñi di dundaat di lekk kon da ngay jàpp ne ndox moom mooy mànniwu bi gàncax gi mooy doom yi ciy juddoo loolu la ñu wëlbatikuwaat di ci dund ñun kon suñu borom lépp lu ma def am na lu tax nga gis ci côté prise dafa am bu góor ak bu jigéen bi mooy am ñaari turu bu góor bi am ñaari cat ñaari cat yooyu ñuy dugg ci ñaari tur yi nga gis ne ñi ngi joxante courant ba tey kon yàlla mi ngi la fay wan foofu misaal kon loo gis ci àdduna yàlla góor ak jigéen la ci bind asamaan seeg suuf si guddi ak bëccëg géej ak safara lu baax lu bon nga gis ne lenn lu ci nekk boo ko toppee étape par étape am na loo ciy gis léegi góor googu ak jigéen googu tey sunu borom ñim ci njëkk a sàkk mooy kii di sunu maam Aadama ak Awa ñu dem ba sëy dox seen diggante ñoom ñaar ñu meññ ay seex yooyu seyaat ba tey àdduna bi toll fi mu toll waaye lan moo tax góor wala jigéen di gis nit waxtaan ak moom ci xel ñu bëggante dem ba sëy ñoom ñaar sëy boobu ñu bëgg koo dëxëñee wala ñu bëgg koo yàkkamti loolu du dox parce que dafa am lu laxasu ci biir loo xam ne ñu ci bari war nañ ko mën a xam parce que diggante ñaari way dencante surtout góor ñi war ñoo xool seen intérêt bopp kese da ngay gis ku tëdd ak sa soxna làmb daj yëg sa bopp rek après dem tëdd jaaxaan te xanaa xamu ne góor ni muy versé maanaam ni mànn wi di génnee ci moom noonu lay génnee aussi ci jigéen mais nit ki soo demee waxtaan ak moom di ko doxaan takkaguloo ko ba léegi ndax dafa am ñaari baatu ci ne dafa am baatu tee ak kaa nit ki bu fekkee tee bi ñëwagul kaa bi mënta yegg si kon il faut que tee am après kaa doo gi ñëw li ci des nag borom xel ñoo koy mottali ginnaaw boo teewee ba pare ba war a kaa googu bul ko yàkkam di jël sa temps bul ko pëtëm-pëtëmee parce que diggante góor ak jigéen ni góor di yëgee boppam ba ndox di génn ci moom noonu la jigéen aussi war a yëgee boppam ba ndox génn ci moom góor gu si nekk war nay waxtaan ak soxnaam ci xel di xool moom fan la toll ak lan mooy point faible am buy sëy ak moom mu jaare ko ci yoon boobu noonu baaraam bi dafa am solo ci sëy nañ ciy bàyyi xel làmmiñ bi dafa am solo ci sëy nañ ciy bàyyi xel léeg-léeg da ngay doxantu di kaf ak sa soxna di dugal say loxo ci ruq yeeg ruqaat yi muy am bànneex avant dara di xew parce que góor balaa moo sëy ak soxnaam am na ndox bu war a génn ci moom d'abord jigéen aussi balaa moo sëy ak jëkkëram am na ndox mu war a génn ci moom ndox boobu mooy wane ne graissé comme bunt bu dëgëree di kii ji warees na koo graissé léegi graissé boobu mooy ñaari ndox yooyu du génn su boobaa sëy doog fa am mais su fekkente ne da nga bëgg a sëy ak sa soxna te fekk ndox moomu génnul ci moom wala yow ku góor ki nga bëgg a sëy ak sa soxna te fekk ndox moomu génnul ci yow mooy waral dafay xaw a ñagas boobu day jur ay infection mën nga gaañ ku góor ki mën na gaañ boppam wa ilaa mën na gaañ ku jigéen ki parce que affaire bi dafa dëgër kon nag war ngaa demee sa xel saa su ne booy ànd ak sa soxna ngay kaf ak moom
di naxtaan ak moom di làmb fu la neex ci moom di dugal say loxo fu la neex ci moom ba ndox moomu génn ci yow ku jigéen ki it war na mën a kaf ak jëkkëram di bëreeg moom di dugal ay loxoom fu ko neex ci moom ba ndox moomu génn sëy bi doo ko am xel moomu il faut que nit ñi mën ci nekk mais du telli ak rajax rek xeex après kenn ku si nekk dem sa yoon góor daa war di wormaal jigéen jigéen di wormaal góor ci naka mooy boo amee sa soxna di sëy ak moom def ko ndànk étape par étape kaf ree fóon jël say loxo dugal ci nopp yi léeg-léeg nga nàmp loolu yàqu ci dara parce que ci la bokk suñu borom moo ñu ko jox mu nekk loo xam ne lu ñu lew la nee nañ la sa soxna fu ne nga mën nga faa séy ak moom lu la neex lu koy neexal mën nga koo def ak moom ba mu des ànd ak moom ci ginnaawam loolu rek la ñu bañ mais leneen lu mu nekk rek dagan na comme lépp dagan na nag na ruuta bu na duggal fu la neex felaale roof rocci aj yooyu yëpp da cee am solo day neexal sëy te day tax sa jabar fu mu dem ci àdduna du gis góor gu la gën a kawe ci àdduna mais bu fekkee sa jabar boo ko amee boo ñëwee doo ko jox li mu bëgg li mu sant ci seen diggante doo ko def di ko siixloog li la nga da ci daw su bu gisee góor bu ko defal lu neex loolu da ngay xaar de da ngay ñàkk moo tax léeg-léeg jigéen di am jëkkër dem di farantu wala muy am jëkkër dem di taxawaal wala muy am jëkkër di fréquenté yeneen góor fekk jëkkëram moo ko joxul li mu ko war a jox wala li mu moom defal ko jigéen ñi suñuy tool lañ nañ ci bay waaye ngeen gi bayin ay ca mi ngi noonu seen émission la yàkkalu bis bi la tey lii lañ leen yàkkaloon li duuf ci nag bi xaj ci cin li te li ci cin li ko teggu na coo topp la fii lay xewee ci Boss Media TV ay ca beneen numéro incha allah